الله يدعو إلى دار السلام ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم yàlla mi ngi woote jëme ci kërug jàmm ga ca mooy aljanna mooy jubal ku mu soob ca la nga xam ne mooy yoon wu jubbu ca yoon woowu mooy yoonu alquran ak sunna. alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashraf al anbiya'i wal mursalin nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. mbokki jullit yi maa ngi leen di dénk sama bopp ragal yàlla subhanahu wa ta'ala ak fuglu koo xam ne yaa ngi xam ne mi ngi lay xool mi ngi lay gis di la dégg ak foo mën di nekk. mbokki jullit yi suñ boroom subhanahu wa ta'ala dafa wax ci benn xadis qudsi alxadisul qudsi mooy xadis boo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko solo jële ko ci boromam. suñ boroom wax ci ne yéen sama jaam yi man de araamal naa tooñ ci sama bopp ni ngeen ko araamal ci seen diggante ni ngeen ko jàppee lu xaraam ci seen diggante bu leen tooñante. suñ boroom subhanahu wa taala araamal na tooñ ci boppam loolu day tegtale matuk maanuk suñ boroom subhanahu wa taala maanoom gu mat ga ndaxte suñ boroom subhanahu wa taala lu ko neex def te lu mu def itam kenn sañ ko koo laaj waaye taxul mu daganal tooñ ci boppam mu xaraamal ci boppam tooñ ne bu kenn tooñ sa moroom. kon kenn warta ragal ci suñu borom subhanahu wa taala ne dana ko tooñ ëllëg wala mu suulal ko dara ci jëfam waaye noonu mu araamale tooñ nag ci boppam noonu la ko araamale itam ci diggante jaam yi kenn warta tooñ kenn. kon mbokki jullit yi li ñu war ñun jullit ñi war sax képp koo xam ne doomu aadama nga di dund ci kaw suuf nga xam ne tooñ lu xaraam la nga xam ne tooñ jikko ju bon la xam ne tooñ itam bàkkaar bu rëy rëy moo ci topp mujj gu ñaaw itam mooy xaar ki nga xam ne day tooñ wala ki nga xam ne da koy def. moo tax suñu borom subhanahu wa ta'ala araamal ko suñu borom wax ci alquranul karim ne yow Muhammad bul jort mukk ne ñi nga xam ne dañuy tooñ yàlla subhanahu wa ta'ala da leen a yëgul waaye yëg na leen daf leen di xaare ab bis boo xam ne bu jotee duñ ca rëcc ca danañ gis tam la taxoon ñuy tooñ danañ gis tam la nga xam ne moo cay topp ci ay njaaxum ak i musiba ak bàkkaar bu rëy ak mbugal mu métti. suñu borom tam wax ci alquran ne ñi nga xam ne danañ tooñ ëllëg danañ gis seen delluwaay bu ñaaw ca yawmal qiyaama. suñu borom itam wax ci alquran ne ñi nga xam ne dañuy tooñ nit ñi di bew ci seen kaw ci lu dul dëgg ñooñu am nañ mbugal mu méttee métti ëllëg yawmal qiyaama ca duñ rëcc mukk. mbokk jullit yi tooñ lu xaraam la tooñ jukko ju ñaaw la tooñ day soppali ko ay lëndëm ëllëg yawmal qiyaama. yawmal qiyaama bis boobu nga xam ne nit ku nekk day soxla woo leer jullit ñi nga xam ne dañoo toppoon seen borom toppoon seen ndigali borom bàyyi tere yi téye seen bopp bañ a tooñ kenn ñooñu ëllëg yawmal qiyaama dañuy ñëw suñu borom subhanahu wa ta'ala may leen leer goo xam ne moo leen di leeralal seen kanam ñu xam fu ni jaar xam fu ni teg seen i tànk fu ni jaar leer naññi. waaye waxtu woowu nga xam ne ci la jullit ñi di nekk seenug leer ki nga xam ne ab tooñkat la woon moom ci lëndëm lay dund lëndëm gu mett gu ne dëriis comme ni ko Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ci xadis bu wér nee na tooñ day soppali ko ay lëndëm ëllëg yawmal qiyaama. mbokki jullit yi bokk na ci li tax nit ki war a bàyyi tooñ mooy ki nga xam ne dafay tooñ di jël àqi doomu aadama yi moo xam loolu lu rëy la wala lu ndaw la ëllëg loolee nga xam ne moom la jëloon ci àq yi da koy yanu ci kanam nit ñi. kon tooñ bàkkaar la boo xam ne kenn mënu ko nëbb ëllëg yawmal qiyaama da koy yanu ak lu mu diis bu ko ñëpp naan keede nekke moo tooñoon diw lam ko tooñoon ma nga ne mu yanu. yonent bi alayhi salaatu wasalaam firndeel na lool ci xadis bu wér mu ne képp koo xam ne tooñ nga nit nangu dara ci suuf soo xam ne da ngeen ko séq suuf sa moo ne la lii du sa suuf nga nangu ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ëllëg la nga sàcc ci suuf wala nga nangu ci suuf si jàmbur yàlla da koy jël dagg suuf soosu daal la koy wëral ci sa doq nga yanu ko ànd ak moom ca jataay bu tàng boobee jataay bu gudd boobee jataay bu mett boobee. loolu lépp ngir toroxal aji tooñ ji ak fésal ko ak jéebaane ko ci kanam doomu aadama yi. mbokk jullit yi moo tax tooñ nit ku nekk war na ko moytu bokk naa tam ci li tax tooñ bon nit jullit bu nekk war koo moytandiku mooy ki tooñ ëllëg mooy aji perte ji dëgg comme ni ko Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ci xadiis ne dafa mas toog ak saxaabaam ne leen ndax xam ngeen ko perte
koo xam dafa dem ba amatul dara ñu ne ko ah kooku de mooy ku daan jaay ak commerce ba yàgg amatoo dara la nga yoroon lépp jeex say bor sax ëpp sa la nga xam ne moom nga yore yonent bi ne ko ki perte dëgg du kooku ki perte dëgg mooy kii ñëw ëllëg yowmal qiyaama fekk yaa ngi indaale sa tiyaaba yu bëri yaa ngi indaale julli gu bëri indaale koor gu bëri indaale asaka ju bëri indaale saraxa ju bëri ak jaamu yàlla yu bëree bëri nga xam ne suñu borom nangu na ko nga ñëw waaye fekk na yaa ngi yore tooñ yoo xam ne kenn xamul nu mu toll fekk mas ngaa saaga kii mas ngaa ayibal kii mas ngaa yàq derub kii mas ngaa lekk alali kii mas ngaa tuur derati kii wala nga mas ko dóor ñu daal di tàmbalee nag di isaab jaam yi kenn ku nekk la nga tooñal sa borom ñu jël ko ci lu tollook loolu ci tuyaaba di delloo nit ñi nga xam ne ñoom nga doon tooñ ñuy jël ci tuyaaba yi di delloo ñam doon tooñ di jël ci ay tuyaabaam di delloo ñam doon tooñ bay tuyaabaam jeex tàkk duutu deseeti dara ci ak tuyaaba ca lim des ca lim tooñ ci doomu aadama yi des ñuy jël bakkaar yi doomu aadama yooyu di ko dolli bu di ko boole ci ak bakkaaram ba bakkaar yi toll kenn xamul ñu daal di koy boole bakkaar yooyu dugal sa wara wala iyaazu billah kon kooku mooy aji perte ji dëgg yawmal qiyaam yàlla na ci yàlla musal moo tax loolu jullit bu nekk war na koo moytandiku kon jullit bi war naa yittewoo aw làmmiñam bu baax a baax ba di ko bañ a boyal rek ci deri doomu aadama yi lu la neex wax lu la neex dégg loolu lépp na nga xam ne boo koy def yaa ngi jël sa tiyaaba di ko séddale doomu aadama yi nit ki noonu tam war ngaa fexe ba sa loxo bii nga moom ko ba doo ci jël loo xam ne waroo koo jël fexee tam ba li ngay séq doomu aadama yi nekk séqinu rafet ba doo mas a séq kenn deret yooyu tuur wala ab loxo booy dóor ci kaw koo xam ne da nga koy tooñ mbokki jullit yi loolu mooy tooñ loolu mooy ay musibaam yowmal qiyaam ndaxte bisub pénc mooy bisub àtte ba mooy bisub règle bi ci lépp loo xam ne réglé wuñ ko woon fii ci àddina wala ñu réglé ko ca nañ ko réglé jaarul yoon dañ ko àttewaat ëllëg yowmal qiyaama moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne yowmal qiyaama yàlla day dekkil doomu aadama yi daal leen di dajale ñoom ñëpp ñu nekk ñoo xam dañuy rafale lool duñ sol yére duñ sol ay dàll duñ yore daraatam duñ yore dara ci loo xam ne lu jóge ci àdduna la buuxuman la ñu nekk yonent bi ma waxee buuxuman ñu ne ko lan mooy buuxuman yow yonent bi mu ne mooy koo xam ne yorul dara ci àdduna indaalewul xaalis indaalewul dara nee na suñu borom subhanahu wa taala woo leen ci kàddu goo xam ne ñépp koy dégg ku sore ku jege daan ne anal malik man maay buur bi anal dayyaan man maay aji faykat bi suñu borom bu waxee loolu ba noppi daan ne amul nag kenn koo xam ne dana dugg aljanna tey jii di deseel kenn ku war a dugg sawara ak tooñ même ñi dugg aljanna sax dañuy xool ndax mas nanoo tooñ kenn ci ku mas a dugg sawara ba xam ñu daal koy fay ko wàllam bala moo dugg aljanna waaye itam kenn du dugg sawara deseel ci kenn ku war a dugg aljanna loo xam ne ak tooñ lay doon ba ci sax am pees moo peesoon doomu aadama te tooñ ko ci yàlla subhanahu wa taala day fay tooñ googu saxaaba yi laajte ne ko waaw bu boobaa naka la koy faye mu ne ci ay tuyaabaam la ni wàññi jox ko ka nga xam ne moom la tooñoon kon mbokk yi nan xam ne suñ làmmiñ yii ëllëg dañ koy xisaab suñ loxo yii luñ ci def ëllëg dañ koy xisaab nan jéem a ragal yàlla bu baax a baax te téye suñu tuyaaba yi nga xam ne moom lañu def bañ koo yàq ci wax ju aay wax ju bon ci jëw ci rambaaj ci tooñ ci yàq der nan fexe ba régler suñu bopp balaa ëllëg ñu ñuy régler ñuy bokk ci ñi nga xam ne dañuy perte wala iyaazu billah kon kii am xel dëgg-dëgg dafa war a góorgóorlu baax a baax ci gën a régler boppam moo xam làmmiñ lay doon moo xam tooñ buy jóge ci làmmiñ lay doon wala tooñ buy jóge ci loxo lay doon wala tooñ buy jóge ci fànn gu mën di doon nan fexe ba moytandiku ndax rek képp koo xam ne yaa ngi ci àdduna dese nga occasion boo xam ne mën nga ciy tuube moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam da daan wax naan képp koo xam ne dese nga ay tooñ yoo tooñ sa mbokkum jullit na nga dem ci moom fexe ba leewal tooñ googee bu dee loo ko war a fay la nga fay ko ko bu fekkee loo ko war a baala àqu la nga baalu ko àq balaa bi sa ñëw boo xam ne xaalis du fa am fayoo ko du fa am ñaan njéggal du fa am parce que àlaxira ku fa xës egg rek ñaan njéggal amatu fay rek moo fa des kon loolu mooy li nga xam ne moom la jullit bu nekk war a góorgóorlu mbokki jullit ji bu fekkee lii la tooñ toll ci rëyaay ci bàkkaar bu doy waar ci mbugal mu metti ëllëg yawmal qiyaama ci nit koo xam ne dafay tooñ rek mbokkum jullitam wala mbokkum doomu aadamaam bu fekkee loolu la yàlla subhanahu wa taala wax lii yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ci loolu ñu dégg naka moom ñi nga xam ne mbokk yi dañuy tooñ am réew mu mat sëkk wala ay nation bu mat sëkk wala am réew mu mat sëkk wala ab dëkk bu mat sëkk
jàpp leen di leen rey jàpp leen di leen bombardé jàpp leen di leen def lu nekk comme ni ñu koy gisee ci xabaar yi ci dëkk yu bëree bëri yoo xam ne ñu ngi yëngatu ci jamono yi ñu toll te ñu koy def léeg-léeg nekk kenn wala ñenn ñoo xam ne ñu néew lañ téye seen nguur wala leneen i mbir rek tax ñuy jëfandikoo doole ju toll noonu ci ñooñu nga xam ne dañoo néew doole ca mënuluñ seen bopp dara ñooñu nan ragal yàlla ca xam ne suñu borom subhanahu wa taala kenn du ko rëcc yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na yàlla dana may tooñkat bi mu gudd fan lool waaye nag du mën na koo may mu gudd fan lool waaye du ko rëcc mukk te saa yu ko jàppee rek dana xam la nga xam ne moom la doon tooñ ne amul woon njariñ te dana xam ne itam loolu mooy li nga xam ne moo koy alak mooy li nga xam ne itam mooy tax mu dugg sawara wal iyaazu billah suñu borom nee na wa kadalika axdu rabbika ida axada alqura wa hiya zalima inna axdahu alimun shadid yàlla bu demee bay jël ñi nga xam dañ koo tooñ danoo tooñ jaamam yi bu leen di jàpp wala bu leen di mbugal mu mekk la leen di mbugal ñu ngi ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla na yàlla musal ci mbugalam yàlla na yàlla subhanahu wa taala musal ci tooñ yàlla na yàlla musal ci ñuy tooñ yàlla na yàlla musal tam ñi ci ñu nuy tooñ wa sallu wa sallimu ala nabiyina muhammad kama amarakum allahu bidalika fi kitabihi fa qala inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima wa qala sallallahu alayhi wa sallam man salla alayya salatan sallallahu alayhi biha ashra اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وارض اللهم عن الصحابة أجمعين وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم بمنك وفضلك وكرمك يا أكرم الأكرمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم انصر من نصر كتابك ودينك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم اللهم آمنا في أوطاننا يا رب العالمين واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين اللهم أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير والموت راحة لنا من كل شر أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم